asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen mbokk yi comme niñ leen koy baaxoo di leen ko defale ajuma ju ne ginnaaw biñ leen ziyaara ci ajuma ji di leen waxal jumaa mubaarak yàlla leen ko yàlla defante defal ñu ko te nangul ñu ni ñëwaat ak yéen ci tegtal yi rek ngir bokk ko yéen ndax mag ñi dañuy wax ne lépp loo xam ne buñ ne lee ko def mucc defal ndax mucckat ak yàgg fi mag ñi dañuy wax ne paaka ñaari boor la paaka ñaari boor nag mooy mën nga tooñ ci genn wàll gi jéggulu ci genn wàll gi kon yàgg fi lu am solo la yàlla nañu ko yàlla defal gu ànd ak mucc ak wér ak jaamu yàlla guñ nangu àdduna nag yàlla dafa bind lépp loo gis rek ci àdduna muy sabab ku bëgg a gudd fan danga koy sabablu ku bëgg a mucc it danga koy sabablu ku bëgg sa njaboot mucc moom it danga koy sabablu ku bëgg a wér danga koy sabablu ku bëgg xaalis di ngay xëyee di ko wuti ak di def ay pexe yoo koy amee ngir am xaalis àdduna lépp noonu la ko yàlla bindee muy ci sabab mel na ni lenn dong la yàlla wàcce muy ab taw waaye leneen loo soxla ci lu jëm ci sa wàllu bopp danga koy sabablu ba ci noyyi gi ngay noyyi sax dangay sabablu noyyi gi dëgg la nag lépp li alxuraan di wax ne allahu xaaliqu kulli shay'in lépp yàlla ko bind lépp yàlla koy dogal waaye nag ni ko yonent bi wax ne lépp loo gis rek la tax mu yàlla bind ko day jaar ca sabab soosee kullun muyassarun lima xuliqa la te mag ñi dañ daan def tegtal yi dañ ko fonkoon lool liñ daan defal seen bopp liñ daan defal seenu njaboot liñ daan defal seen kër buñ masaani génn sax liñ daan def ak buñ julliwaan ba noppi tegtal yiñ daan def yooyu yëpp ngir bëgg a mucc ak yàgg fi ak am kaaraange moo tax liñ mënoon lu baree bari gone yi mënatuñ ko ndax yu baree bari da ngay gis ne duñ ko fonk wala balañ caa jóg fekk boobu ñu ne ci jafe-jafe moo tax tey nag ñu indil leen genn ci yoon ñi tudde salaatul xaaja nag foo ko dégg rek mooy julli ngoo xam ne ngir ko am aajo la di ko julli di ko ci fas wala di ko ci ñaan ngir yàlla yombal ko bii nag aw yoon na ci da ngay jàpp mu sell nga sol yére yu laab toog nekk fu barab bu laab bu wéet nag nga julli yaari rakka ci gën nag nga def ko waxtu guddi ndax waxtu guddi ñaare ci borom kurus dalay dimbali ci li ngay gis nga xam tolluwaay ba wala léeg-léeg bu ca sarax waree ñu wan la ko moo tax wérd wala ñaan tëdd am solo su ko defee boo julee rakk bu njëkk bi da ngay def fatiha benn yoon teg ca rakka bu njëkk bi da ngay def fatiha juróom-ñetti yoon boo noppee nga teg ca suratul ixlaas juróom-ñetti yoon ñaari rakk yi noonu nga koy jullee fatiha juróom-ñetti yoon suratul ixlaas yi juróom-ñaari yoon
bu njëkk bi ak boobu ñaareel bi bu ko defee nga sëlman boo sëlmalee nag lii ngay jàng soo ko mënee jàng juróom-ñaar fukki yoon baax na boo ko mënee defit juróom-ñaar yoon baax na waaye juróom-ñaar fukki daal moo gën bu ko defee ngay ànd ak yéene li nga bëgg suñ boroom yombalal la ko muy ya azizu ya gafuru ya rahimu rabbi la tazalni fardan wa anta xayrul warithin bu ko defee loolu ngay baamu juróom-ñaar fukki yoon boo ko mënee bu baree ci yow nga def ko juróom-ñaar yoon wax nañ ne sax julli gi ku koy faral di ko def li ñuy tuddee sukuraat su metti yàlla dala cay dimbali kon lu mat a fonk la lu mat di def la sukuraat nag xam ngeen ne lu metti la te barab la bopp daanaka ñëpp ci jaar kon lépp lu koy woyofal lu mat a def la lii daal ak yoon la ci julli li ñuy tudde salaatul xaaja ñaare ku koy faral di ko def yàlla mën na la dimbali benn mu fajal la sa xaajo mubasharatan wa illa mu boole la ku la ko saafara ndax ñaan moom du génn ñett yooyu moo tax ñu bari ñi nga xam ne xamuñu luy ñaan dañ ciy juum benn yàlla mën na la ko saafara ci kàttanam mubasharatan wa illa mu boole la koo xam ne mu saafara la ko wa illa mu fanqal la lu ëpp loola kon ni ko yonent bi waxee ñaanu jullit yàlla du ko delloo mukk kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi di leen indiloon tey ci àjjuma ji di leen delluwaat di leen ziara ak di leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax ak di tasaare vidéo yi ndax mel na ne bokk na ci luy dundal chaîne bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.